إليها وقتا هي طيبة طابت لطيب أصولها ومدينة رب السماء سماها هي طيبة طابت لطيب أصولها ومدينة رب السماء سماها مفتاح الهدى فانهض إليها واغتنم للقاها دار حبيبي قلوبنا دار حبيبي قلوبنا هي لجة خضراء وسط مفازة في الحياة وهي التي ترعاها بيضاء خالصة ترى فعليك أن تسعى لها فتراها دار حبيبي قلوبنا تهواها دار حبيبي قلوبنا تهواها فالعين قرت عندما نظرت لها واستبشرت فرحا بما آتاها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di ñëw di leen ziar ñi ñuy suivre ci Latif TV ñi ñuy suivre ci Latif TV média ci TikTok bi ak ci Facebook bi ak tamit dañuy suivre ci Cheikh Ousmane officiel dañuy suivre tam ci Daayiratu Latif. ñu ngi ndiw ñëpp di ziare ñëpp di sant yàlla suñu boroom ci xéewal yi nga xam ne mi ngi ñu koy defal. nit nag yàlla toujours mi ngi defal doomu aadama loo xam ni nit ki mën na ko bañ a xam mën na ko bañ a yëg bu ko defee ñu bàyyi ko xel di dëkk ci di ko sant te en réalité ñu ñëpp bëgg yokk ñu ñëpp bëgg yokk. yàlla nag mi nga xam ne mooy sunu buur baaxu boppam ñëw ne wala qad karamnaa bani aadama ne moo bind doomu aadama ci teraanga moo bind doomu aadama ci teraanga moo tax doomu aadama bëgg teraanga bind ko ci teraanga bind ko ci tedd bind ko ci teraanga bind ko ci tedd muy lu am solo. yàlla moom nag loolu mu def mi ngi ko def ci mbaaxi boppam mais nag mu wëlbatiku moom yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamal ne boo leen bëggee seeni mbir di yokk rek nañ koy sant la in shakartum la azidannakum. kon ku sax ci sant yàlla yàlla tam du deñ mukk di yokk say wërsëg. kon mbokk yi nañu sax di sant yàlla di niw ñi nekk ci direct bi yëpp ñu ngi leen di niw di leen wax pour ngeen di tapoter pour bañ ñu couper ko ak tamit di leen wax ni ngeen koy partager ak di yëgal mbokk yi pour ñu mën ko bokk di ko suivre. mu nekk nag benn échange bu ñuy def programme woon ko tey ci chaîne bi Latif TV di ci woo ñëpp ngeen bàyyi ñu xel am na émission boo xam ne mi ngi jàll tous les mardis
d'ailleurs boo leen demee ci suñu support YouTube ma nga ca muy chaîne Latif TV boo leen demee YouTube di ngeen fa fekk émission yu am solo macha allah bii tam mi ngi am tous les jeudis lañu am yéene di ko def kon ngeen ñaanal ñu yàlla dimbali ñu ci mu nekk émission boo xam ñu ko tuddee yaatal muy lépp la ñuy waxtaanee tey nag ñu jëloon benn thème boo xam ni thème jamono la thème jamono bi mooy lan mooy tey sunu équipe dafa jël Coupe d'Afrique une deuxième fois ñu koy sant yàlla mi nga xam ne moo ñu ko jox waaye it yàlla bu lay jox day ànd ak nga sabablu kon balaa ñu ciy dugg rek ci football bi ak jàngat yi ñu ci am ñun jàngat yi ñu ci am en tant que sénégalais en tant que opérateur économique waaye tam en tant que responsable moral Dahiratoul Latif di topp jamono su ko defee balaa ñu ciy dugg rek ñu sant ak di ndokkeel sunu mbokk yi nga xam ne ñu baax lañu muy waa kër maam Limaamu Laahi te ma am ci wóllëre am ci kilifa muy sama soppe lool muy Seydina Issa Laye maa ngi koy di taawu maam Abdoulaye Thiaw di tey coordinateur appel muy suma papa di suma xarit di suma sëriñ di suma soppe ñu ngi koy ndokkeel leen ndokkeel bi ñu koy ndokkeel jaarale ci li ñuy ndokkeel tam xalifa bi ñu ngi koy teg ci loxoom ak njabootu maam Limaamu Laay yépp ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm di ci nag beral mention spéciale sama benn goro bu baax muy sama tante ju baax muy soxna Soxo Jóob Laay di ku am itte di mag mu baax di mag mu yiw fa tabarakallah yàlla ñu ko yàlla fayal muy nitu teraanga di nitu yiw am na ko yàlla sagal ci barke sëriñam soppeem maam Limaamu Laay ak sëriñam soppeem muy Seydina Chérif Ousseynou Laay ñoom itam yàlla dogal yàlla ku kéemaane la dañ doon def réunion fan yële ca gannaaw wala weer yee pour ñu tam conférence bi ñuy amal le 1er mars 2026 à Sorano muy conférence su daayira bi maa koy ànd ñoom organiser ko yàlla dogal ñoo koy waxtaane ñun tamit il se trouve que suñu thème conférence c'est la solidarité suñu thème conférence c'est la solidarité kon ñu nag ñoom bokk nañu fi ñu jëm muy thème conférence bu ko ren Dahiratoul Latif ci Sorano le 1er mars 2026 bu ko kenn rate nag da ngeen fexe ba na ngeen teew te it di ngeen fekk seen benn soppe boo xam ni tey ñu bari koy suivre ci TikTok yeeg Facebook yeeg yooyu yëpp muy suma njaboot di suma sœur di suma jigéen muy Fatmata Ngayta Diop di la sage-femme muy la votre amie la sage-femme chaque année day ñëw bokk ak journée bi indi fa contribution ak exposé bu am solo boo xam ne ñu ngi dëppoo ak jamono ànd ko suñu consultant chroniqueur muy Madi Wakki Touré dina fa indi ay contribution ak yeneen kilifa yi nga xam ne ñoo koy teewee te yàlla it dogal ci mbaaxam di parrain d'honneur annuel bi di maître Ali Fall le bâtonnier de l'ordre des avocats ak it yeneen i kilifa bi ñu réunion ñun thème bi ñu jëloon mooy la solidarité au cœur du développement et de la cohésion sociale nga gis ne kon liñ naan montre yu baax yépp bokk heure dëgg la ñu gis tamit suñu mbokk laay yu baax yi def ko ñoom itam solidarité ñu def ko seen thème ren suñu bàyyi bu baax bi suñu soppi bu baax bi suñu sëriñ bi Seydina Issa Laye traité ko d'une manière extraordinaire boo xam ne fa tabarakallah ñun tamit danañ ko traité insha allah
buñ jugee ci ndokkeel ñooñu ñu ndokkeel Sénégalais yépp ci victoire bi am muy ñaareelu coupe bi ñu am di sant nag ki ma yónnee maye bi fa tabaarakallah waaw xam naa tubaarkalla ma xaar it yeneen maye yi ndax ñoom ñëpp fa tabaarakallah suñuy njaboot lañu su ko defee yu mel ni bu amee mënuñu toog rek di seetaan il faut ñun tam ñu daal di participer ñun tam dañuy daal di participer fa tabaarakallah kon moom xam na njaboot gi ma yónnee maye bi nee naa ko nag maa ngi xaar beneen bi may jox te muy am 2e étoile bi en attendant 3e bi ndax jamais 203 yàlla na ko yàlla mottali fa tabarakallah ñi ngi koy sant di ko gërëm di gërëm sa Sénégal yëpp ci taxawaay bi ci booloo nekk benn di niwu suma wéttal nga xam ne ku ma xam rek xam nga ko ci plateau mu ma daan wéttal yi muy Cheikh Oumar Bakhayoxo sànq rek ñu ngi déggante téléphone di waxtaan lu bare fa tabarakallahu ci jamono maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar xam naa sax du ñàkk bés bu ko jotam mayee benn alxames bu ñëw ñu bokkaat plateau yaatal xool lu ñuy waxtaane ndax yaatal ñépp a ko bokk ku bëgg participer wax lu am solo lu mën a jëriñ askan wi rek incha allah boo ñu contacter leen xool lu ñuy waxtaane ba invité la fii gratuitement mais nag bëgg nañu invitation de qualité koo xam ni boo ñëwee danga jox askan wi lu ko njëriñ bu am solo Cheikh Oumar Bakhayoxo ci ñoom ñu la bokk maa ngi koy ziar bu baax di ko niw ak sama jarbaat bu baax Cheikh Sidi Cissé ñu ngi koy niw bu baax kon yéen Sénégalais yi ñun Sénégalais yi yàlla mayati nañu ndam di féliciter joueurs yi ils ont été très braves jusqu'à la dernière seconde di féliciter sama grand bu baax muy Pape Thiaw dëkkoon naa man tam ñaari tali xamoon naa ko nii ak frère am Ndiasse Thiaw dañoo mës a nekk nit ñu baax nag nit ñu discipliné nit ñu yem fa tabarakallah ñu ngi koy féliciter bu baax ci position de leader bi mu am c'est très important. Pape a un non seulement c'est un entraîneur mais c'est un leader. Pape c'est un leader. C'est un leader mais aussi bàyyi la waaye di féliciter njiitu réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye suñu mbokk séeréer boobu tubarkal la di féliciter son premier ministre muy suma turandoo ma di ko tooñee suma turandoo muy Ousmane Sonko ak gouvernement bi yépp ak ñi séq réew mi yépp ñu ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel di leen ziyaare te di leen remercier ci si ñun ñëpp seen taxawaay ndax ñun ñëpp booloo moo tax yàlla dimbali ñu biñ njëkkee booloo xol yëpp jublu yàlla mayat nañ ndam mayoon nañ ndam mayaat nañ ndam dama koy wax benn njaboot ma ni ko gis nga sénégalais am na benn may bu nekk ci sénégalais mooy sénégalais bu jaaxlee dëgg delloo lépp yàlla sénégalais bu jaaxlee dëgg ba sës day jël sëriñ bi teg fële jël lépp teg fële ne ko yàlla nangam sunu borom nag desaan tabarkalla ci jalaaliyaam boobu ci kamaaliyaam boobu mu yëngu waaw defal la li nga bëgg te lu am solo la buñ koy caaxaane fa tabarakallah waaye itam ñu taxaw jàngat lu tax ñu gañe ginnaaw yàlla professeur Malick di wax ci ren dafa wax mu ne le Sénégal est un pays béni par Dieu et c'est vrai saa yi bu ñu demee ba nekk ci impasse rek yàlla ñëw saa yi bu ñu demee ba nekk ci impasse rek yàlla ñëw saa yi bu ñu demee ba nekk ci impasse rek yàlla ñëw kon est-ce que jotul ñun ñu taxaw tuuti delluwaat suñu bopp yàlla mais qu'est-ce qu'ils veulent nous dire quel message Dieu nous envoie à chaque fois situation yi mel nii di am 2020 2021 2022
2023 2024 ñëpp tiit yàlla ñëwaat ku bii ko gis xam ne rax na ñaan waaye ñaan anu kan la yàlla nangu xol yi la yàlla déglu bi xel bi salim kon mi ngi ñuy wan ne loolu mooy développer Sénégal loolu mooy développer Sénégal mooy ñu fexe ba boole xol yi def ko benn moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax na ko xam nga lii la ñu naan Serigne Cheikh li mu wax waroon nañ ko laaj dafa ne réew dañ koy sang buñ ko sangeewul xol yi sell ñu sangee ko deret kon wax na ni ñu sangee réew mooy fexe sellal suñuy xol sellal suñuy yéene fexe nekk benn xam ne réew bi ñoo ko bokk chinois yi dans un de leurs proverbes ils disent il faut savoir s'unir pour combattre l'ennemi principal mu ne ñun ñëpp am nañu ay noonu waaye nag bu desee lu dul ñu war ñu attaquer wala mu des lu dul ñu war a daan mu ne nañu booloo ñoom chinois mu ne nañu booloo te fee seeni différence te songu ennemi principal bi tey Sénégal bi ñu booloowee nekk benn songandoo ne coupe bi il faut que mu ñëw Pape Thiaw jël responsabilité joueurs yi jàppale ko ci xale yi wane fa jom bi mat sëkk jom waaw soxna Awa Dieng sa wax jot ñëwati na de jom xale yi jom gi ñu wane mooy prouver que dañoo jom mu am gàcce ñu daal nekk jàmbaar tabarkalla kon nag ñun ñëpp nañ ci jàngat jom mooy amul bàyyi dem ba jeex boobu nag dañ ko war a continuer ci lépp te tey suñu ennemi principal mooy lan développer réew mi dañu fexe réew mi développer wu mais suñu booloo duñ ko développer pourquoi mënuñu booloo mooy nañ ko wax la vérité il faut la dire politiciens yii ñooy séparer Sénégalais lamb sax bu amee même bu nit ñi jubóowul ci mbër ku nekk mbër mi ngay faral mais après dinañ tooñante mais ce sont les politiciens là ñoo gën a tàngal réew mi ñoo gën a tàngal dënnu nit ñi moo tax sama benn njaboot bu tudd Pape Diadji bi ñu yeggee quart de finale mu ne ma maram demi finale lañ jëm de ma ne ko waxuma loolu il faut que Sénégal jël ko mu ne maa ma ne ko wallahi ku mën ñaan na nga ñaan ku mën a encourager xale yi ci bind na nga ko def ku mën a wax waxu rafet ba xale yi jot ci njiit yi jot ci na nga ko def mu ne ma lu tax ma ne ko Diadji li nekk ci xol yi il faut que yàlla def ci ndox mu sedd bu dul loolu fi réew mi jëm baaxul yàlla ñëw na te lan moo ko def politiciens yi kese la du kenn gis nga il faut oser pointer du doigt les coupables del xool li ma leen wax nii fii ak fan yi dinañ yàq suñu victoire parce que ils veulent toujours occuper les écrans ils veulent toujours être devant ils veulent toujours être les centres d'intérêt de nos discussions ils font partie du pays oui waaw moom da maa ne maye bi day suñu benn njaboot mën na ko yónnee mais man nee naa ko waroon na xool beneen bu am deuxième nee naa ko maa ngi xaar borom deux biddew yi quoi ah il faut ñu wax dëgg gi suñu bëggee dem il faut ñu wax dëgg gi tension bi nekk ci dëkk bi ñàkk rek def ko mais politiciens yi dañ ci jouer parce que ku nekk da ngay xëcc fi la arrangé wax lu la neex politiciens yi ak médias yi yenn médias yi Seydi Bachir Doucouré maa ngi lay ñëw bu baax a baax fa tabarakallah Bachir Doucouré nii njaboot la ci Cheikh Hamahullah moom tam dina ñëw wala bés rek ñu jël ko direct fi mu nekk ci Mbuur mu dugg ñu waxtaane tariqa tijaan ndax war nañu am benn sujet boo xam ne ñu ngi koy traité ci tariqa tijaan incha allahu taala kon nañu may nit ñi jàmm tuuti waaye gën xool léegi ñu tàmbali ñi gars yi tuddee corona ñii ne leen diw mooy corona ñii ne diwee corona mais léegi ñu yàq stabilité wu nit ñi ci wàllu xol
génn wax jaxase ba daal mel ni ku saltel defee Victoire waroon gaañ yi ñëwaat devant la scène alors que lii tey dañ ko war a jël cette union là cette victoire là dañ ko war a jël mu nekk catalyseur pour ñu développer réew mi mu nekk benn repère pour ñu boolewaat nit ñi ñu nekk benn ñu baalante te ànd ñu jëkkalante te ànd xam ne ay nit da ngeen di dëkk wuute xalaat mais cela ne veut pas dire que da ngeen war a nekk ay ennemis wuute xalaat lu jàpp na ci pénc ndax bu xalaat utewul duñu avancé Seydou Ba pénc bu xalaat yi utewul duñu avancé mais il faut savoir rester autour de l'essentiel te ñun xam nañu ñoo xam ni seen yitte yëpp mooy subaak ngoon di wuti ay nit yu ñu tuddee ñaankat pour ñu gàllankoor ko réew mi wala pour ñu xeex équipe nationale te ñooñu ay sénégalais la ñuy doon wala boog la ñuy woowee si seen bopp ça c'est quelle façon de patriotisme yow alal jar nga yàq sa réew waaye nag fu benn bu bon nekk nañu gëm ne ci réew mi fukk yu baax ñi nga fi nekkoon di ñaan yàlla te yàlla rek tax soxla wuñ ci woon 1 franc ñun laaj ñu ci 1 franc mais nit ñëpp a taxaw ne Sénégal dana gagné am ñu taxaw ne Sénégal dina ñàkk te ñooñu Sénégalais lañuy doon waaye dara taxawaay rek itte amul lu mu mënul dañu am itte rek fu gars yi ne diiree nit ñu ne waaw te nekk benn fi lekk xol yaa ngi booloo nekk benn yàlla ngi may ndam même bu xol yépp booloowul li ëpp rek na booloo bokk fi ñu jëm te loolu tey rôlu ñu yore état bi ils doivent tout faire pour xol yépp woyof pour xol yépp nekk benn sëriñ si jàppale leen ci les porteurs de voix jàppale leen ci les médias jàpp ci il est temps et il est vraiment temps que ñu changer ni ñu bëggee dundee ci Sénégal waxante lu bon xastante tamante dëmm ba kañ te yàlla wax ci alquran wa qulu linnaasi husnan ban njëriñ la nit di am di fay nit pour mu yàq Sénégal di fay nit pour ne tey ba léeg-léeg dama yàlla baal ma wax ko ma ne tey ku taxaw gis gouvernement bi gis état bi président Diomaye Faye nekk fi premier ministre Ousmane Sonko nekk fi ak ñu ko bokk ñi ba nga ne man dinaa def lu ma mën pour yàq pour lan mais Sénégal ngay yàq parce que am na lu ñu la fay wala am na ay privilèges wala ay avantages yuñ la yoo xam ne nangu nañ ko ci yow nga osé taxaw jàkkaarloo yàlla kabar ne allahu akbar ne amul kenn ku ñu war a jaamu ak kenn ku ñuy màggal ku dul yàlla tey Maodo waxoon nañu ko a'uuzu billahi min xawfi al-anaami wa min ridan an nafsi hammi rizqi allah wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahman ya allah muzi'a ani shukra ma awlaytani ni'man jalla thanauka ya rahman ya allah seetal loolu ñaata nit a fii jaay seen ngor jaay seen pas-pas ndax fulus ndax xaalis ci loo xam dafaa jeex te nit bu ngoram jeexee mais dootul doomu àddina